jëmmi sëriñ bi muy jëmmi Seexu Tijaan nga di ko imaginer loolu mën na lay yóbbu ba nga xam ne sa xol bi ci moom rek lay nekk. loolu mën na la yóbbu ci nga dem sax ba di ko gis ci nelaw wala nga di ko jeneer di ko gis ci lu dul nelaw te loolu ma xam lu gën a kowe la ci wali yàlla yi. moo tax lépp luy yokk sa mbëggeel ci sa sëriñ wala lépp luy yokk sa mbëggeel ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu da nga cee war di ci gën a góorgóorlu jamono bu nekk. moo tax bàyyi di ñu xiir ñu waxtaanee ci Seexu Tijaan rawatina bu dee ci weeru koor. xasiida bii nag dañ ci dal rek mu nekk xasiida boo xam ne bu ñaan la dañu ñaan tey tawassul ci Cheikh Ahmada Tidiane Cherif. ki ko def mooy Maulana Maam Alaaji Abdoulaye Niass al Kabir nga xam ne mooy waajuru Maulana Cheikh Ibrahima Niass ak Baye Khalifa Niass ak mboolem doomam yooyu nga xam ne ñoom ñëpp ay wali yu yàlla lu ñoo xam ne ay siggi làgga lañ waaw maanaam ñoo xam ne amuñu morom daal ci seen génération. mu ne asil xasidatu li Cheikh Alaaji Abdoulaye Jussul Kabir al muassisu li tariqati suufiya al ñasiniya al tijaniya. mu ne xasida bi ki ko taalif mooy Alaaji Abdoulaye Niass ki nga xam ne siggi làgg bu mag la maanaam wali loo xam ne wu foor la bu ñuy joxañ ak baaraam nga xam ne képp ku ko tudd rek duñu am benn sikki sàkkane kii ponkal la. mooy ki nga xam ne yoonu sufi yanke bi ñuy wax ñaseen te ñu nekk ay tijaan moom moo ko fondement. mu ne nag benn ci xasida benn la ci ñetti xasida yi nga xam ne dañ koo dugal ci benn diwaanu maam Khalifa Niass mais maam Khalifa Niass woyu ko maam Alaaji Abdoulaye Niass moo ko woy dégg nga lu tax nag loolu mooy wal xasidatu min an nawaadir allati xusira alayha min muallafati sayqina al jalil allati la tuhaddu wala tuxsa. mu ne li ko waral xasida bi dafa nekk xasida bu raar boo xam ne dañ cee fëkkatalu rek dañ cee fëkkatalu maanaam lu toon du neex a gis ndax xasida bu raar la ci yi nga xam ne maam Alaaji Abdoulaye Niass moo ko taalif. maam Alaaji Abdoulaye Niass nag taalif na lu bari loo xam ne deesu ko compter deesu ko mën a takk waaye waqad fuqidat min ajli tanaqulaatihi al asfariya waaye lépp lim taalifoon dañ koo perte ngir déplacement yi nga xam ne moo ngi ko doon def ci ay voyage yu bari ci diggante Sénégal ak Gambie dëkk yi ko wër ci déplacement yooyu mu doon def moo tax yu bari ñu perte ko. wa min intihaasil fursati min al istigmaariyin li tax siinihi wa li xirmaanil umma minha anil manafi al mutarakimi fiha. mu ne déplacement yooyu mu doon def di tukki jamono boobu nag colonialiste yi dañoo profité ci loolu ba mboolem lu mu yoroon ci ay bagage yoo xam ne dafay jëriñ xeet bi dafay jëriñ jullit ñi ñu fexe ba profité ci ñoom sànq bagage yooyu noonu. moo tax mboolem lim taal lu cëpp ci lim taalif ñu perte ko ndax jamono jooju ma ngi doon jànkuwante ak ñi nga xam ne ñoo colonisé woon Sénégal muy français yi. mooy ki nga xam ne dafa bañoon ne dafa d'accordutoon ci système enseignement bu français yi ak seen système politique dafa ci musul cee d'accord moom moo tax nanguwuloon benn doomam dugg école française nanguwuloon ci ñaari guerre yi passé woon mooy guerre bu njëkk bi nanguwutoon tamit benn doomam dem ci nanguwutoon ni benn taalibeem dem ci. loolu moo taxoon nag mu amoon ak ñoom jafe-jafe yi bu bëri te moom xam jihaatkat la woon ànd nag Maba Jaxum Ba xeex ak tubaab yi ak ceddo yi. li ko waraloon àndoon ak baayam boo xam baayam maam Muhammad kii moo ko woowoon Maba moo ko woowoon pour mu ñëw jàppale ko ci jihaat ji. boobu maam Alaaji Abdoulaye ma ngi nekk xam naa nekk as ay 20 ans 21 ans mu ànd ak moom ñu ñëw Saloum loolu moo leen ànd Saloum ñu jógee Jolof ñëw pour jihaat si. waaye nekkoon na góor goo xam ne bu mag la nekk di xalifa yi Seexu Tijaan nekk di xutbu bu mag nekk di borom xam-xam boo xam ne xam-xamam géej la ci xam-xam waaye nekk waliyu yàlla woo xam ne xaarifu billaahi la dégg nga
loolu moom tegtal bi yomb na mooy moo jut ki nga xam ne mooy saahibul faydati tijaaniya rek dégg nga loolu jarutul sax yeneen lay muy gudd. kon loolu xasida bii nag dafa koo taalif ci def ñaan ak tawassul ci Seexu Tijaan. tawassul mooy jottaliku maanaam li nga xam ne foog nga ne soo demoon yow kenn mu jafe nga ànd ak diw pour mu yomb la loolu kese la. mu ne yaa sayxana ahmada tijaani yaa amali yaa xayra man warisa nabiya maljana baaru basit la. yaa sayxana yow suñ sëriñ ahmada tijaani ahmad tijaan yaa amali yow sama mébét maanaam moom ay mébétam ak i projet lépp mooy Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu. mu ne yaa xayra man warisa nabiya yow yaa gën ci képp koo xam ne doon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maljaana yow yaay suñu wéeruwaay yow Cheikhu Tidiane. yonente bi bu fekkee ne am nañu ko doon nekk di ay xalifam ba yonente bi wax ne alxulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon na yonente yi su fi yanke yi firiw ko yax nii bil xulama alxaarifoona maanaam foofu liñ ci namm mooy xaarifoona yi. xaarifoona yi du n'importe quel xaarif waaye mooy xaarif yi nga xam ne ñoom dem nañ ba xàgg ci safaaw ñooñu ñooy nekk xalifa yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seexu Tijaan nag mboolem ñi doon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo cay première. mu ne ko yaa qutbu yaa xawsu yaa qaysal anaami mahan fal tasqiyan xabdaka salila mawlaana. mu ne yaa qutbu yow qutbu bi yaa xawsu yow xettalikat bi yow mi nga xam ne yaay qutbu yaay xawsu. yaa qaysal anaami yow mi nga xam ne yaay xettali mbindeef yi mahan ñoom ñëpp fal tasqiyan yal na nga nandal abdaka sa jaam bi as salila bay aji suufee bay aji torox mawlaana yow suñu sang. mu ne sa jaam bi nga xam ne dégg nga amul benn wéeruwaay lu dul yow yal na nga ko xettali waaye yal na nga ko nandal ci kaasi leer yi nga xam ne moom ngay nandale. yaa hibba sayidina taabihahu abadan fa dulla habdan jaholan saara xayraana. yaa hibba sayidina yow soppeb suñ sang bi maanaam yow soppeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taabihahu yow mi nga xam ne yaa ngi koy topp abadan faw yow mi nga xam ne soppeb yonente bi nga sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi nga topp yoonam musuloo koo jàdd dégg nga de fa dulla yal na nga tegtal habdan jaam jaholan bay aji réer saara koo xam ne mujj na xayraanan di aji gëlëm. sa jaam bii nga xam ne réer na gëlëm na xamatul fu mu jëm yow mi nga xam ne ci yoonu yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga topp maa ngi lay ñaan yal na nga ma teg ci yoon woowu ci barke yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dégg nga de bàyyi parce que topp yonente bi topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci karaamay waliyu yi. boobu nag mooy karaama bi gën a mag ci karaama yi loolu la sufi yaa ngi koy wax karaama bi gën a mag ci karaama yi mooy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo gën a jafe. moo tax bàyyi bi muy lim karaamaat Cheikh Ahmada Tidiane wax na ci minhu an kaana taabihan nax jihaadin laysa hanhu yaqibu wa huwa sharaaw. bokk na ci ay karaamam mu topp yoonu yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi musu koo faddu maanaam jamono bu nekk ma ngi jàkkaarloog jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi na loolu mooy riis wax wasaraaw loolu mooy riisees dëgg buñ koy wax mooy bëgg yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba sa bët du teggee ko ci moom. mu ne yaa kaasifal kar bi fal takshif lan lahu kuraba afit alayhi ayaa mufiidu faydaana. mu ne yaa kaasifal kar bi yow mi nga xam ne yaay wuññi njàqare fal takshif yal na nga wuññi lahu neel sa jaam bi muy sa taalibe bi kuraban njàqare yal na ko wuññil mboolem ay njàqareem. afit yal na nga bëbbal ay leer alayhi ci kawam ayaa mufiidu yow aji bëbbal faydaana lépp luy waggu faydu rek ci péeb yàlla bi yow mi nga xam ne yaa koy joxe yow Cheikh Tidiane ñoo ngi lay ñaan yal na ñu nàndal ci faydu boobu ba ñu ngi fees del. kon moom ñaan na faydu bi bala daray xew. afit alayhi ayaa mufiidu faydaana suñ faydu bi. yaa man lahul mannu wal manhu kama saara yaa bahara kulli waliyin faaqa axraana. mu ne yaa man yow ki nga xam ne lahoo neel na ko almannu joxe wal manhu ak xañee kama saara comme ni mu feeñee.
yaa baxara kulli waliyin yow mi nga xam ne yaay géej ak bépp waliyu faaxa kowe na axaraanan ay maasam ay collègue am ay génération am mu ne yow yaay géej ak mboolem waliyu yi te kowe nga sa mboolem génération maanaam siècle bi nga dund amul bëri na ay waliyu waaye amul benn waliyu boo xam ne dañu koy jéem a nattaleeg Seexu Tijaan waaye Seexu Tijaan mooy ki nga xam ne moo méngoo joxe ak xañe ci péeyu yàlla bi maanaam lépp loo xam ne bëlla na ci péeyu yàlla bi ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay wàcc waaye lépp loo xam ne wàcc na ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafay wàcce ci ruuxu yeneen yonente yi bu paree nag ci di ruuxu Seexu Tijaan lay wàcce Seexu Tijaan moo koy tasaare ci mboolem kaw na loolu benn masarab la waaye xam na beneen masarab boo xam ne bu jaaree ci jëmmi yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam direct lay def ci Seexu Tijaan du jaar ci beneen jëmmi yonente dégg nga de looloo tax Seexu Tijaan am na naanukaay boo xam ne moom ak yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ñoo ci naan moo tax loolu maqaama boobu mooy junju maqaama kadmiya moo tax ñu ne wax maqaamihil maktuumi an kullil wara si wan nabi maa wara oo wara mu ne yaa barsaqan qaatiman imaama man xushiru min al kabairi wal axtaabi tijaana yaa barsaqan yow mi nga xam ne yaay barsaq bi yaa dox diggante yonent bi ak mbindeef yi ci des qaatiman yow mi nga xam ne yow yaa mottali wilaaya imaama man yow yaay njiitu ñi nga xam ne xushiru dajalee nañ leen fanga nañ leen fanga mooy bésu dekki ba bu yàlla dajalee ñëpp ñu nekk ci place bi mu leen di xàttee avant ñu leen di xàttee loolu la ñuy wax yawmul hasrati bésu panga ba mu ne bés boobu noonu yow yaay ki nga xam ne yaay njiitu minal akaabir ñu mag ñi mboolem ñi nga xam ne dañoo mag ci wilaaye yow yaa fay seen njiit wal axtaab bi yaay njiitu mboolem xutbu yi Tijaana yow Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu Baye wax na ko Baye wax na loolu ne dégg nga xaayisul min bari la daa yow mi jamhin su ma yalqaa loo waali istiwaaw dégg nga de mu ne Seexu Tijaan dana am minbar ci bés penc bu ko defee nag ci kaw minbar boobu ci lay taxaw dégg nga am ku woote dégg nga ne kii mooy ki nga xam ne moo leen doon tëbb ci bés penc ci àdduna te xamoo leen ko dégg nga moo tax mu ne lawlaaka ma saqatil axtaabu mahrifatan wa xayruhum musjalan munkiruhu maana mu ne lawlaaka bu duutoon ak yow Seexu Tijaan ma saqati du mos al axtaabu xutbu yi mahrifatan xam yàlla bu duutoon ak yow amul benn xutbu wala benn waliyu boo xam ne da nga mos guubu xam yàlla wa xayruhum ak kudul xutbu yi sax musjalan ñoom ñëpp képp koo xam ne am na dara loo mos ci yàlla rek Seexu Tijaan moom moo la ko tëbb maam Alaaji Abdoulaye ne na munkiruhu ku weddi loolu maana naar na munkiruhu maana wa anta ahlumuhum billahi aksiruhum fawjan lahu sal waliyu faasa man daana wa anta yow Seexu Tijaan ahlamuhum yaa leen gën a xam billahi ci yàlla aksiruhum yaa leen gën a bëri fawjan mboolo waaw mboolem xutbu yi yaa leen gën a xam yàlla waaye yow yaa leen ëpp ñi nga xam ne dañoo jàpp ci yow nekk say taalib loolu moom amul benn sikki sàkk faydu bi wane na ko moo tax mu andi baatu fawjan bi nga xam ne faydu lay firi moo tax alquran bi muy misaal faydu fawjan la ko misaale dafa wax ne isaa jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta naas yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan waaw mu ne waxtu woo xamee ne ndimbalal yàlla ñëw na fathu daldi am bu boobaa da nga gis nit ñi ñuy dugg ci diine yàlla ji afwaajan di ay mboolo yu bëri dégg nga de foofu la alquran junjee faydu afwaajan ndax wal fatu foofu fatul akbar la parce que fatu ci alquran ñetti fatu la fatul qarib fatul mubin ak fatul kabir fatul qarib mooy nasrun minallahi wa fatun qaribun mubashiril mu'minin ba nekk ci sooratu Saf fatul mubin mooy inna fatahna laka fatan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama fatul akbar nag mooy isaa jaa nasrullahi wal fathu hamidtu rabbi isaa ma kuntu taabi'ahu yaa wayha muqidu man sumukuhu kaana maam Alaaji Abdoulaye ne hamidtu sant naa rabbi sama borom isaa ma kuntu bi nga xamee ne nekk naa taabi'ahu di aji topp Seexu Tijaan sant naa yàlla bi ma nekkee taalibi Seexu Tijaan waaw parce que alhamdulillah
nekk taalibu Seexu Tijaan yombul. mu ne yaa way xa muqidu man sumuukuhu kaana yaa way xa ndeysaan maa yërëm muqidu man ki nga xam ne dafay bañ koo xam ne sumuukuhu ak yëkkatekoom kaana dégg nga sax na kaanay tàmm mu ne ki nga xam ne ak yëkkatikoom ak kowem ne moo kowee mboolem góori yàlla yi wala képp ku am cër ci yàlla rek gannaaw yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo la gën ku koy bañ maam Alaaji Abdoulaye ne ndeysaan kooku mu ne kooku kenn gënu ko yërëm telu te boo gis demee gàmmu bàyyi am na gàmmu bu muy waxtaan ci yonente bi bay wax ne mboolem xeet yi boo dajalee mboolem xeet yi boo génnee ñi ci yonente rek Abubakar Sadiq moo ci gën yaa man loxoo sarafu tiini wa diini naam wa saraful hilmi yaa muxsinu maa waana mu ne yaa man Seexu Tijaan yow ki nga xam ne loxoo neel na ko sarafu tiini tedd ak cosaan to tiin mooy ban buñ waxee sarafu tiini mooy tedd ak ay cosaan maanaam say maam famille bi nga bokk dañoo nekk di ay sharif wa diini ak tedd ak diini naam waaw am nga sarafu tiini maanaam am nga tedd cosaan waaye xam nga sarafu diini maanaam am nga tedd nga ci lislaam wa saraful xilmi am nga tedd nga xam-xam yaa muxsinu yow aji rafetal ji maxwaanaa yow suñu wéeruwaay dégg nga de kon sërif ñetti xaaj la sërifun tiiniyun wa sërifun diiniyun wa sërifun xilmiyun nit mën na nekk sërif ci diine waaye nekkul sërif ci tiinu mën na nekk sërif ci xilmu waaye nekkul sërif ci diinu boolee ñett yëpp nag moo yombul maanaam Seexu Tijaan sërif la boo lim ay maamam bay dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci diine tamit sërif la ci mooy jaamukatab yàlla la ba ràññeeku ba yàlla jox ko cër xam nga mënoon nit mën naa nekk sërif ba pare nekkul ku góorgóorlu ci yàlla ba am cër ci yàlla Seexu Tijaan dafa nekk sërif ba pare góorgóorlu ci yàlla ba am cër ci yàlla kon sërif la tiiniyun waaye sërif la diiniyun nit mën na nekk sërifun diiniyun tamit nekk kat jaamukatab yàlla ba am cër ci yàlla waaye amul xam-xam Seexu Tijaan nag dafa am xam-xam wala nga am xam-xam waaye borom xam-xam yi nanguwuñ ko Seexu Tijaan dafa am xam-xam bu pare borom xam-xam yi mu jamono nangu ne kii borom xam-xam ndax masala bu leen jaaxal ci moom lañ daan ñëw moo tax Seexu Tijaan dafa boole ñetti sërif yëpp dafa nekk sërif ci cosaan nekk sërif ci diine nekk sërif ci xam-xam yaa ngi dégg wax nit nag mën na nekk sërif ci xam-xam nekk sërif ci diine waaye fekk yàlla may ko mu nekk sërif tamit ci cosaan waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na anna jaddu kullu taqiyin man may maamu képp ku ragal yàlla yaa muxsinu maa waana yaa waarisal xibbi wal xilli bila fanadin fal takshfil xujba yaa abiyu asmaana mu ne yaa waarisal xibbi yow aji doon na soppe bi yow mi nga xam ne yaa doon na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal xilli ak xarit bi mooy yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam yow mi doon na habibullahi ak xalilullah bila fanadin ci lu dul ay nar fal takshfil xujba yàlla na ñu debuwaaleel kiiraay yi maanaam lépp loo xam ne kiiraay dox suñu diggante rek ak maqaamay góor yàlla yi yal nañu ko dindi ñu dem ci maqaama yi ci gën a foor yaa abi yu yow borom dignité yow mi nga xam ne dangaa am ngor asmaana diirab jamono ko am dignité la woon moom Cheikh Ahmad Tidiane abi yu mooy koo xam ne ba kanam dafa tedd xasiisatu nafsi buggul dara lu suufe lu kawe rek la bëgg moo tax ñu naan laa lahu himmamun laa muntahan li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahr dafa am ay yitte yoo xam ne maanaam dafa am ay passion ay projet ci yàlla yoo xam ne dañoo màgg ba nga xam ne amul émolukaay ngir màgg giñ màgg waaye moom xitteem bi gën a ndaw soxlam bi gën a ndaw ci yàlla rek buñ ko tegoon aduna écrasé lahu himmamun laa muntahan li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahr xitteem bu gën a ndaw moo gën a màgg jamono mu ne xaasi yudayyatuna fa qus ilayka biha suma ila hibbina habibi mawlana mu ne xaasi lii yudayyatuna mooy suñuy loxo too ngi nii tàllal nañ yadu mooy loxo waaye boo ne yudayyun mooy da nga koo tasxiir diminutif la ko kii di wax France arab mooy wax tasxiir da ko tasxiir mu ne xaasi yudayyatuna suñuy loxoon too ngi nii
fa xus jàppal ilayka jëmee ko ci yow bi haa ci suñu loxo yooyu jëlal suñu loxo yow Seexu Tijaan su ma maanaam jàppal ci suñu loxo su ma ilaa xibbinaa topp nga yóbbu ko ci suñ soppe ba habibi mawlaana soppe bi yàlla bi téyel ci suñu loxo ñoog yow ba nga yóbbu nu ci yonent bi nag yonent bi sama gaa yaa ngi nii waaw alaaji Abdoulaye yi ngi nii ak njabootam ak ñu topp ci si ñoom ñun loolu lañ soxla ci defe naa yàlla may na ko de Sarif de fu mu ñëw ci kër ak sëriñ moom la ñuy jox hadiya waaye bu demee kër alaaji Abdoulaye fay joxee si hadiya ba yaakaar naa yonent bi waaw mu ne wa tahiril qalba wal jisma aya qamaran ya xaadiran saamihan bil man ni man naana waaw mu ne wa tahir yal na nga laabal al qalba xol bi wal jisma ak yaram yal na nga fóot sama xol bi ba mu set wécc waaye yal na nga fóot sama yaram bi ba mu set wécc arif billah cër yi mën nañoo set waaye fekk xol bi set xol bi mën na set tamit fekk cër yi setul te loolu yëpp nag dana am lu mu gàllankoor ci maqaama bu mu war a jot ëllëg waaye bu ñaar yëpp seetu ndoore booba lañ koy ngént jox ko tur waaw bu ñaar yëpp seetee booba lañ koy ngént mu am tur waaye bu amee bu ci manqué rek mën naa bañ a am tur nag mooy ñu tuddale benn ñu tuddale ci xutba yi ñu tuddale ci xawsi yow la ñu tuddale ci abdal yi ñu tuddale ci nuqaba yi nangam waaye daal ala kulli haal tahaaratul jismi am na solo waaye tahaaratul qalbi tamit moo ko gën a am solo boo demee ba nga am ñaar yëpp moo gën boo demee ba benn rek nga ci mën a am fexeel nga am tahaaratul qalbi waaw nit ki cër yi mën nañoo laab mu nekk jaamu ko bi yàlla mën a julli ba dàq julli kaat mën a xoor lool loxo bi du sàcc du fenn làmmiñ wi du jëw du def dara waaye xol bi nag ba léegi rëyin ci ak kañaan xam nga loolu sa tuut nit ki mën na dem nag ba xol bi yooyu yëpp nekku ci waaye nag yàlla fa ko nattoo muy def mooy yàlla saahiri dégg nga ñaar ñooñu nag buñ dajee ki xol bi set ak ku xol ak ki nga xam ne yaram wee set moo xol bi setut pay bi buy tànn borom xol bu set bi lay tànn ndax inna allaha la yansuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yansuru ila qulubikum yàlla du xool seen melukaan yi du xool seen yaram yi waaye seen xol yi lay xool yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim mu ne yàlla nga laabal xol bi yàlla nga laabal jëmm ji ayaa xamaran yow weer wi dégg nga de tuddee na Seexu Tijaan fii xamaru xam nga weer xam na ñetti dëgëre la am na xilaal bu jógee ci xilaal xamaru lay doon bu jógee ci xamaru doog a nekk badaru xilaal mooy fi muy doog a terutee daal di sew mu ngi bàyyi ko ci xalala ji firi laa ilaaha illallah ndax bu weer bu feeñaan arab yi dañ daan tudd yàlla moo tax ñu tuddee ko xilaal bu jógee foofu xam ñeenti fan ba juróomi fan nag léegi da ngay gis xam nga première lëndëm gi mooy not leer gi foofu xilaal la bu demee ba nga xam ne leer gi mooy not lëndëm gi foofu la tuddee xamaru ji firi not la foofu nag dafa tuddee Seexu Tijaan xamaru ndax dagaan benn maqaama mooy mu not bon yi nga xam ne moom lay ñaan pour mu dañ ci yaram wi ak xol bi loolu nag noo ko moom yaa xamaru bu fa jógee nag ndax nga nekk badru dégg ndax buñ waxee xamaru ci sufiyaan gi rek wali wilaaya lañ ci jublu buñ waxee samsu nubuwa lañ ci jublu parce que nubuwa mooy feeñ ci ak leer xamaru nag moom ci ak lëndëm lay feeñ ndax nit ki mën na doon caga ba yàgg mu daal di yàlla def ci xol bi mu jëm ci yoonu baax topp yoonu njub topp ay sikkar ak sëriñ bu ko tarbiya wax gëlee ko ci yàlla ba mujj nekk waliyu kon xam nga kooku ci lëndëm la jiitu woon leer doog a ñëw ci moom moo tax kooku weer léeg-léeg lëndëm gi mooy jiitu bu pare weer wi doog a fenk léeg-léeg weer wi day fenk lëndëm gi doog a ñëw moo tax waliyu lu mu baax léeg-léeg ay bon mën naa nekk ci moom feeg nag àggagut ci badaru bu àggee ci badaru nag moom guddi fukk ak ñaar la bëccëg guddi gi day leer bëccëg bi day leer waaye yombut loolu yombut waaye nag terewul de ba biti bi moo leer waaye boo duggee ci biir da ngay taal sa lamp bi mbaa sa dàll yi boo koy wër nga koy raas yaa ngi dégg kon dem ba set wecc ba dara benn bon du nekk ci yow ñetti maqaama rek la ko yàlla may muy maqaama bi nga xam ne moo xenu nubuwwa ak maqaama bi xenu wilaaya ak maqaama bi xenu xilaaf ñoom moom set nañ wecc waaye bu dul loolu ñit ñi xamul waaye ak yàlla xam ngeen waaw yaa xaadiran yow aji teew ji saamexan yow aji dégg ji bil man ni yow aji xéewal ji mën naa nan yow xéewal akoon bi yal na ñu xéewalal loolu ñu lay ñaan yow yàlla mi nga xam ne ku teew la kuy dégg la te mooy man nu mooy mën naanu
yaa mën naa nu ci turu yàlla yi la bokk sax mu ne ismah ilahiya yaa mawlaaya yaa samadan duha habdin hasinin saara xaymaana ismah yàlla na nga dégg waaye ilahiya yow sama borom yaa mawlaaya yow sama sang samadan yow ki nga xam ne lu ñuy jublu mooy asamadu mu nekk ci alquran yàlla na nga dégg duha habdin ñaan ak jaam bi hasinin bay aji jàq saara koo xam ne mujj na xaymaanan di aji gëlëm mar tar aw mar amul fu mu jëm ci yow rek la jëm yàlla na nga ko dégg waaye mooy yàlla na nga ma wax waaw ci sama ñaan gi bi jaayi sayidina wa jaddi abadan fa surhatan rahmaana kot baa ngoom ne mu ne bi jaayi sayidina ci darajay suñ sanga bi muy Cheikh Ahmad Tidiane wa jaddihi ak darajay maamam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abadan ba faw ci seen daraja yàlla nag ñu nangul ñaan gi fa surhatan léegi surhatan daar rahmaana yow borom yërmande rahmaana kooku taw kii du laf si la daaw ma ngi kontaan ndeysaan waaye taw kii du laf si salli wa sallim ala safihina abadan yaa muftiyal fadli alal fadli xannaana man naanaa la waxoon fale de fi mu ne xannaana yaa xannaanoo yaa man naan salli wa sallim salli yal na nga julli wa sallim ta nga salmal julli ak salmal ala safina ci ki ñuy ramm muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abadan ba faw waaw salaatu mooy li yàlla yoroon bu jox ko yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam asalaatu silatu ba ñaari pays jokkaloo ga nga xam ne mënutoo leen a xam ni comme ni guddi mel ak bëccëg guddi ni mu nekkee xali bëccëg ni mu nekkee xalifay guddi noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee xalifa yàlla waaw bu guddi jotee lépp lu guddi bu bëccëg jotee lépp lu guddi moom rek bëccëg ko koy moom xam nga guddi bu ñëwee moom étage yi moom oto yi moom garab yi moom lépp ay bëccëg bu ñëwaatee moom li guddi moomoon lépp loolu la mel dégg ngeen moo tax amul wutee waaye nag bàyyi mu ne kii moo joxee rek kii lañ jox salim nag salaamatu nag mooy bu gannaaw bi nga tëbbee mbir mi yëf yi nga jox ko xatta nag mu mën koo jàllale mun a jàllale message bi loolu mooy salaamatu parce que am na koo xam ne buñ ko tëbbee te bëggee diis ci moom du ko xattan du ko mën a joxe mooy téléphone bi waaj a fay batterie bi tuuti moom moo ci des mën nga yor di manipuler nii waaye bu appel bu ñëwee rek fay parce que xattanut tëbb gi yaa muxtiyal fadli yow muy aji joxe ngëneel alal fadli ñooñ ngëneel ñëpp yaa leen jox ngëneel yow yàlla xannaa na yow yërëmaa koon bi yal na ñu yërëm fajal na suñuy soxla yëpp barke Maulana Cheikh Abdoulaye Al Kabir mi nga xam ne moo taalif téere bi képp ku fi ñëw am soxla yal na ko yàlla faj te am jàngoro yal na ko yàlla saafara ku fi naroon gàtt fan yal na yàlla may la nga dund téeméeri at ba pare ñu doog laa ñaanal nga gudd fan barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ànd ak wér kak ñaan gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon naabix ne ko yal na nga gudd fan mu xam téeméeri at kawar gi ñuul kuk bañ yi dëgër këk mu mën a lekk yàpp ñaan googu yal na wàcc ci képp ku teew ci mbooloo mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gam ñaanaloon Abdourahman ibnu Xawf te commerçant ba mu xam wërsëg lool ñaan googu képp ku fi teew lépp luy sa commerce yal na ko yàlla ciir boobu yal na ko yàlla def ci liggéey commerçant yow kenn ku nekk xam na ci loo xam ne loolu lay commerçant ñii dañoo nekk ci entreprise yi liggéey ñii di safoor yi ñii di nangam ñii di bulaal sëriñ ñii di nangam ñii di nangam kenn ku nekk lay sa commerce rek yal na yàlla defal la ñaan gi ci loolu di bàyyi wax ne Seydina Ousmane du doon ab richesse waaye am magasin la boo xam ne yàlla fa ko ubbi woon pour dimbali yow comme yonent yàlla moo sàlla sa ak xeet bi kon moomu yal na ko yàlla roof képp ku teew ci mbooloo mi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg audio bi wala nga gis image bi wala képp ku fi naroon teew wala xëy na fee teew rek yal na yàlla def yàlla tasaare mbóot moomu yëpp ci jullit ñi nga mën na ko yàlla na ko def ci barke Cheikh Ahmad Tidiane yal na yàlla def ñu taalibi Cheikh Tidiane xaqan def ñu taalibi Cheikh Tidiane xaqan yàlla def ñu taalibi Cheikh Tidiane xaqan yonent bi daan na ñaan yàlla ni yàlla yal na ñu musal ci kéeféer yal na ñu musal ci ñàkk kon weddi yàlla baaxul ñàkk baaxul yal na ñu yàlla musal ci ñaar yëpp yal nañ sax ci lislaam waaye yal nañu riis te bu ñu riisee yal na yàlla def xalal ji muy xalal joo xam ne ci loxol waa ju baax la nekk xalal ju baax tamit ni'mal maalu saalih
fii yadi rajulin salih. alal ju baax baax na waaye ci loxol waa ju baax. kon yal na yàlla def ñu ay waay yu baax bu bare jox ñu xalal ju baax nga xam ne fu baax rek lañ koy dugal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. milliards yi yàlla mayee ci mbettare mu mel ni xësër mësër milliards yu mel ni guddi kër fu neex waaye toog naaj xamatu yaa nunu ko yàlla jox ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla may ñu mucc goo xam ne dañuy mucc jalet lépp lu nit di aaroo rek kaaraangeeg yàlla moo ci gën. yal na nu yàlla aar kaaraangeeg li mu aaroon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba wàccee ci moom wallaahu yaxsimuka minan naas kilis booba yàlla nga ko yor ba léegi yal na ñu ko branché ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku am saafara sangul ko amul téere takkal ko am kii defal waaye nag yàlla mooy kaa aar kon yal na ñu yàlla aar ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw kontaan nañ bu baax ñoo ngi bég bu baax a baax macha allah. ñu yàlla defal ñëpp tawfiq ñu yàlla defal ñëpp jàmm barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yére bi Cheikh Abdou Barham moom moo ko jox jubluwuma ci dara nag lu dul yàlla faj seen soxla yi moo tax ma sol Barham bi ma gisee ne la lii tilimut ma ne ko daa am lu tax ma sol naa ko ci aljuma ji njëkk ci weer pour ngeen xool ko yéen képp ku ko xool maa ngi jortu ci yàlla ne saaju boo xam yàlla dina ko faj feebar boo xam yàlla dana ko saafara bu dee wërsëg yàlla dina ko yokk bu dee fan dana guddi insha Allah bu wér dana am bu dee mucc tamit dana am lépp lu waaye yéene ci xool ko rek booy boo nga xool te yéene maa ngi jot ci maqaamu Seexu Tijaan bi nga xam ne moom la doon tagg ci bayti bi ak Alaaji Abdoulaye Niass nga xam ne amul benn sikki sàkkani ci mu xutbu la xalifay Seexu Tijaan la ne soxla yëpp dana faj.